yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm non non man waxuma sa météo de yow. ah météo intérieur. non yow sa météo dafa am importance. justement. ah. fii Selbé Ndom dafay amul lu ñuy wax lépp ci lu leer nañ koy def. waaw dégg naa si. waaw aywa moom loolu la jàppee météo. aywa. aywa ñu koy door ak yéen a kaay groupe des médias gannaaw ba mu nuyoo sama mbokk man yi nga xam ne moom mi teew di géej ñu koy door yéen a kaay groupe des médias ñu ñëw ci li doon waxtaan yi sax APR bi nga xam ne mi ngi nekk si buntu tas wala sax ma ne sañ wax ne moo ngi safax wi tam ndax nag soo moytuwul fii ñu jëm nii daal ñeexul benn ñoom ci kër gi di APR président Macky Sall dafay battre kàttan bu mujj xaw ma nag la lay joué ndax mariage lay joué wala tout wala beneen bolot wala bu mu ci mën ci doon wala seede en tout cas bu mu ci mën ci doon ku nekk kàtt yu mujj lay battre te li ko war nag du lenn lu dul tànneef maanaam choix premier ministre bi kan lay doon waaye président assemblée nationale kan lay doon loolu moom mooy coow li ci biir APR ani kan la ñuy tànn ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar mu def ko premier ministre wala président assemblée nationale coow laa ngi foofu te bëri na ci ñu nga xam ne dañoo mer ñun ñamaguñu maanaam les fippu ñi nga xam ne nee nañ militant première heure la ñu bi dara dul dara ñoo fi nekkoon te saa bu séddal la jotee ñu teg leen ci wet ga ñoom nag ñu ngi daas fanaanal toog di xaar ndax nag ay frustré la ñu tudd di xaar décision bi nga xam ne président Macky Sall mu ngi koy jël war na ko jël ay directeurs généraux ak ay ministres yu nga xam ne nii neexul ba neex mais faw ñu dem bétuwaar fi ñuy wax abattoir il faut ñu dem fa ndax nag ay nag yi soxlawul béjjin lañu parce que booy dem abattoir wala bétuwaar soxla woo ay béjjin ndax nag fàdd rek ñi nga xam ne defuñu résultat ministères yi nga xam ne amuñu benn njariñ defuñu bilan en tout cas bie boo ñu xaar dafa mu nekk ku xam sëriñ bu baax yaa ngi fay dem defaraat say cumbukaay ngir nag bu tabb ay ministre defaraat gouvernement bu bees bi jotee ñoom ci boppam ñu daal di leen ciy dugalaat bie boo sax nga nekk ministre bu amul portefeuille l'essentiel daal turu ministre na nga ko dégg wala PCA wala directeur général ku si nekk yaa ngi xam foo jëm parce que am na si ay DG yoo xam ne faw ñu tëb mais am na si ay ministres yoo xam ne nag moom d'office la dañuy jàll ak mention honorable waaw avec félicitation du jury bari na ci waaw bëgguma citer parce que da Yacine dafa yor yet aja ñu waxtaanee hôpital Aristide Le Dantec parce que xam nga ne yenn saa dafa am ay néew yu nga xam ne ni kenn du leen identifier lu toll ci 55 ci ay néew juróom fukk ak juróom ci ay néew yu nga xam ne ni kenn xamul seen borom nee nañu nag dañ leen di maanaam denc soo moytuwul altine loolee nag gannaaw hôpital Le Dantec biñ ko tëjee 162 kilogrammes de chanvre indien ñu xayma ko ci 17 millions maanaam la ñu teg loxo waaye nag fi ñu ko tegee loxo moom moo doy waar ginnaaw palais de la république xam na nag kuy jaay yàmba borom ba moom police buntu police wala nga dem ba palais am nga fit moom ginnaaw palais la ñu tegee loxo lu toll ci 162 kilogrammes yàmba joojee nga xam ne nag 17 millions ci la ñu koy xayma. 15 août bi ah. simakaay gi boo koy tox wax nga doo ràññee palais la ak du palais. waaye tamit boo ko mu xee xam nga xet gi day doxantu simakaay yi xetam moo gën a sox. mbaar dem nga dem dugg biir palais di fëgg foog na yaa ngi sa biir kër. foog na yaa ngi sa biir kër. dem nga jaawale sax régie ak palais de. waaw dem nga jaawale régie ak palais. dem ba ginnaaw palais yor fa sab yàmba xam nga. waaw xam nga ne kii. lañ fa jëlee sax dafa bëri nag. waaw 162 kilogrammes chanvre indien yàmba. nga doxantox moom ba ginnaaw pale ñu la fay jàppe waaw ginnaaw pale fan la ñoom Anse Bernard ñoom teeru baay Sogui waaw affaire yooyu xam nga waaw mooy ginnaaw ci ginnaaw foofu ak hôtel yu bakkane yooyu daal waaw hôtel yu bakkane yi nekk foofu kooku te mënu woon jëm rek dem àllum kan grand Serigne de Dakar foofu la dëkkee sax te xam nga xet gi da leen di sonal ñoom ñëpp am na ñoo xam ne xet gu xajul seen bopp xet gi yeggul ba foofu yow xetu yàmbaa dafa sob de déedéet xanaa xetu yàmbaa ëffër rek nga seet. alentour génn nañ ci. wala yamba baat Gàmbi la. yamba bu baax bi da am. parce que daa mel ni bii baat Gàmbi la. bii nii. waaw. en tout cas am na si gàmb boo xam ne ni boo ko muqee ba sànni man maa ngi mel ni ko xam yamba nag man est-ce que duñ ma oo laaj man. ma jaaxal ma naan bu baax bee bu bi am doon ji di jiyee xob bi waaw yi.
jërëjëf la xew nag si plage bu BCEAO gis nañu ko ñoo xam ne nii nee nañ juróom-benn lañ dañ leen di tuumaal ne borom ñaari tur la ñu dañ leen fekk ñu def naka sa dul noonu tuuti nag askan wi daal seen kaw ña nga xam ne ñoo leen bett en tout cas téye ñu leen ñu waat bi jëmale ci Mamadou Lamine Diallo mu nga xam ne nag defaraatu hôpital Aristide Le Dantec nee na nag neexul ba neex mais dil la njabootuk Faye Sall bi ndax nag il faut ñu bàyyi xel bu baax ci li nga xam ne rek moom mooy 3 hectares yi nga xam ne dañu ko jox ngir bëgg nag dañu ko jaay ngir defaraat ci l'hôpital bi moom nag dil bi la gis ne daal loxob njabootu Faye Sall gi daal génnu ci yéenekaay bi foofu la dikk hôpital boobee plan de redéploiement bu service yi nan la Marie Khemesse def ngir nag tasaat l'hôpital bi yóbbu fu si nekk ci yeneen structures sanitaires yi yenn ci ay service en tout cas diggante Touba ak Dakar mboolem fu nga xam ne rek mën nañ fa yóbbu service ngir nag waaye tawat yi mën faa dem faju ji maire ba futu nag la liggéeykat ya def ak nag waaye tawat yi ndax ba foofu lañ joxante woon rendez-vous si buntu hôpital Le Dantec ngir nag wane seen maire ndax ni ñu gisee daal ñu doxalee que neexu leen benn yoon ndax organisation bi dafa des si wàllum toxu gi Pape Mayel Thiam au conseil des collectivités territoriales moom nag dikk na si ñi nga xam ne ñooy ŋàññ au conseil bi ba noppi it di xam ne ni dañ ko war a tas moom dafa jàpp nag ñooñu dañoo xamul wala nag mbirum politique rek la ñuy doxale waaye njariñu au conseil bi moom kenn naataatlee ko François Mancabou jébbal nañu ko boromam niki démb sa sëgi catholique yu Saint-Lazare njabootu ndem si yàlla seex ay jigéñaaleem ñoom ñëpp ñi ngi fa woon ba si Guy Marius Sagna ñoom ñëpp ña nga fa woon ngir nag gunge ko ci këram gu mujj Pape Diop gannaaw ba mu demee ngir renforcer Benno Bokk Yaakaar sa assemblée nationale ay frustré nag mu ngi am ndax waa EPS ñoom ñoo bokkoon ci bokk gis-gis ànd liggéey ñoom nag ci boppam dañoo jàpp ne kon Pape Diop dafa trahir donc ñoom it dañu koy wan nañ ko gannaaw ñu jàll ci le vrai journal dafa ñëw ci configuration bi assemblée nationale favorable à leur amnistie Karim Khalifa point d'interrogation wala sa point d'exclamation la maye maintenant ou jamais. Donc assemblée nationale bi ñaari cas yi équation cas yi léegi sax amul à multiples inconnus équation cas la donc ñu ne ndax seen amnistie dañu koy doxee waxtaan ak sa assemblée nationale kii ñu tëggaat procès borom SMS am rek fii la ñuy doxee nag moom wax fa dëgg neex yàlla Karim desandi sa dëkk ba dootul ñëw ci gàddaay ba faw Khalifa Sall dootul bokk ci ay élection point d'interrogation la bu nga xam ne yéenekaay point d'exclamation bu nga xam ne yéenekaay bi daal dina ci dikkaat harcèlement de la police et rancœur des taximans les livreurs à domicile racontent leur calvaire maanaam cak-cak yi jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel les raisons donc d'un divorce inévitable l'honorable député Mame Diarra Fam démb mayul dara waa tribune yéenekaay en tout cas moom d'accord seen titre bi tey nag xam naa doo d'accord si titre waa Walf Quotidien Yewwi Wallu les raisons d'un divorce inévitable nee nañ Yewwi Wallu moom wax fa dëgg neex yàlla sëy bi day tas kenn mënu ko waxtaane quoi kenn mënu ko baara sëwdi kenn mënu ko négocier lu mu ci manti doon sëy ba day tas ndax nag ku si nekk ni ñu doxalee instant bi nii xam nañ ne fu mu nekk bu ñu demee assemblée nationale ñëpp dañ doon yaakaar benn groupe parlementaire Mame Diarra Fam nee na ma suñu waxtaanee groupe parlementaire benn donc comme te xajaatloo am na waa wàllu nee na ñu nañ leen jox seen ñaari député xaw ma ñetti député donc kii laajte fa mu koy am na lu mu bëgg a taxawal lu mu ci manti doon nee na ñu doxalin gi diggante waa Yewwi ak waa wàllu quel que soit alpha si tas la jëm am queue de poisson yéenekaay bi dikk na ci ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di le témoin premier ministre le témoin dafa ñëw restauration qui tarde à se matérialiser premier ministre une gestation de presque de 9 mois wax fa dëgg neex yàlla bu doon biir de ku biir xanaa wasin jot na dëgg mais tamit bu fekkee nangu ta wasin ñu césarienne ko nañ waxante dëgg 9 mois bu naree romb bu dem 10 mois kenn xamul même que césarienne dañ koy programmer même césarienne dañ koy programmer mais kon ñu programmer césarienne parce que ñu premier ministre jot na décret bi ñu ko signé ñaata weer ba léegi mi ngi nii amuñu premier ministre gaal gu amul ab kii ab capitaine coon gi daal la ñu bàyyi muy daw noonu si biir géej ku mu ne gàddu gaal gi rek yow dem toog mais mënul ne il faut ñu am premier ministre président Macky Sall mënul yor lépp moom mooy président bu Union africaine ba noppi président bu Sénégal charge yi dafa bari ci moom liggéey bi koy xaar dafa bari ci Afrique ak ci Sénégal donc il faut mu am ko jàppale donc premier ministre bi moom xam naa yàggatul dara nee nañ nag yàgg na parce que nag xaar bi yàgg na lool biñ ko waree maanaam tàbb ba léegi France daal di xëddeen
projet de dissolution du Haut Conseil des collectivités territoriales opposition bi mise à niveau. donc Aminata Mbengue Ndiaye wax na ci Haut Conseil bi le ministre Abdoulaye Seydou Sow également dikk na ci njariñ bi nga xam ne Haut Conseil bi am na ko démb nag Haut Conseil bi ñoom ñoo doon tontu ndax amal nañu janox taskatu xibaar yi def nañu seen bilan nee nañu bu ñun seen liggéey moo di dañ leen di consulter. ñu def seen rapport bu ñu ci paree jox nañ ko ki ñu ko war a jox alors ñooñu bu ñu defee suivi bi ñoo xam bu ñu defee suivi bi alhamdulilah donc ñoom li ñu leen sant def nañ ko maanaam bu ñu leen laajee seen xalaat ci mbir ñu def ca lañ ca war a def jël lépp tënk joxe en tout cas ñoom seen liggéey foofu la mën a yem mën ñu wañ loxol ka war a gëstu rapport bi ngir mu def ci dara ñoom def nañ seen rapport jox nañu démb nag Pape Maël Thiam mi nga xam ne mooy vice président bu conseil bu conseil collectivité au conseil des collectivités territoriales mi ngi regretté yenn ci ay déclaration yi nga xam ne yenn opposition bi dañu koy def ngir nag wax ne au conseil bi dañ ko war a tas réew mi quotidien si la ñuy jàll enjeu de taille Yewwi Wallu engage la bataille de l'Assemblée nationale 3 groupes parlementaires loolu dafa leer en Fofana parce que waa Wallu moom mooy Karim Meïssa Wade SMS mi nga xam ne moom moo nekk nii waaye it waa Yewwi Askan Wi donc ñoom it mën nañ wax ne Yewwi wala Pastef dinañ am moom jàpp naa ne dinañ am ñetti groupe parlementaire ñett boole ci bu Wallu non parce que ñi waa taxaw la taxaw si biir Yewwi donc taxaw dañu am groupe parlementaire bon ñoom ñaata député la ñu am ñoom waa taxaw am nañ ci de. non taxaw 13 nañu. 13 kon dañuy renforcer. taxaw ñoom 24. non Pastef moo am 24 Pastef moo am 24. mais coalition bi boo ko boole xam nga 56 la. ci biir 56 donc boo ko tasee mën nañu am 3 groupes parlementaires. waaw 3 groupes parlementaires bien sûr. mën nañu am 3 plus Wallu. ba pare mën nañ amaat beneen groupe parlementaire lay des ca parti ca Wallu. ak lay des tamit ca. moo décidé quoi ñu boole leen. ñu boolewaat leen loolu. beneen groupe parlementaire loolu te mën na ne en tout cas 3 groupes parlementaires la ñu njort ni ñoom opposition bi nañ ko taxawal sa assemblée nationale diggante mooy biir Yewwi Askan Wi rek coalition Yewwi Wallu en tout cas noonu la ñu noonu la ñuy jot réew mi quotidien loolu la jot foofee nga xam ne moo di sa assemblée nationale au conseil bi dikkaat na ci waaye nag li nga xam ne moo di l'observateur dafa ñëw ci inondation bi fii ci diwaanu Dakar où on se prépare toujours au pire déet waay ndax plan Orsec bi déclenché nañu ko ñu ngi def ay jéego yam solo waaye météo bi it bàyyiwul en asma météo tamit saa su ne day wax ne bee boo ñu waajal ndax nag taw mi day wàcciwaat te ñun moom Dakar moom wax fa dëgg quelques millimètres rek ñu commencé tëmb. C'est vrai. waaw nañ ci xoolaat bu baax nomination futur premier ministre Macky Sall donc casse-tête du premier ministre fi mu nekk nii nag problème yëpp xam naa boo ko xoolee bijaaw yi war na bari ndax stress bu bari stress day andi bijaaw sauf sam bos nag man moom sam bos judduwaale la. waaw man sama bos judduwaale la ñun suñu famille bijaaw yi day teel a génne donc du fu mu nekk exigence la moom lan la war a def kan la war a tànn premier ministre xam naa si plateau bi am na du ñàkk am na ñu fi consulté dañ ko waxul rek. plateau matinal bi xam naa am na ñu ci consulté pour ñu di nekk si bokk ci gouvernement bi. ma ne ko Fabrice de consulté nañ ko. waaw pour bokk si gouvernement bii di ñëw en tout cas moom fi mu nekk moom calculam yëpp mooy nees mën a def rek nees mën a def ba mën a am premier ministre si nu mu gën a gaawee l'exclusif lendemain de législative à Benno Bokk Yaakaar au tempo de la victoire am nañu ndam nag waaye ndam bi ñëpp xam nañ ne la muy saf des na yéen a kaay dikk na ci COJER l'appel pressant de Moussa Sow à la remobilisation générale autour de Macky Sall face aux impératifs de développement waa COJER si loolu la ñuy dox gannaaw ba ñu sàkkoo nag ñu renouveler li nga xam ne nag moom mooy localité bu si nekk ñu jox chance ndaw yi ñu jox leen seen chance ndax nag dañoo jàpp ne ñii ñuy woowee ay leader wane nañu seen bopp ba noppi wane nañu seen i limite kon jot na ñu daal di abal ndaw yi au conseil s'agrippe au biberon mu ngoog ñoom démb ñoom ñoo doon tontu gannaaw ba ñu dalee seen kaw Maître Wade agite une enquête parlementaire kon nag maam sa assemblée nationale nee na soo moytuwul nag enquête parlementaire dana ko def ci hôpital de Dantec ndax nag ni ñu 3 hectares yi nga xam ne dagg nañ ko ca ni ñu ko jaayee bëgg jël koppar ba nee nañ moom la ñuy réhabiliter li nga xam ne moom hôpital bi yóbbu ko niveau lan ban niveau lañ ko bëgg a def hôpital ëpp médical boo xam ne daal du manqué dara lépp moo cay nekk waaw te liggéey bi ñu ngi ko yaakaaree ci 3 hectares yi ñu jaay enquête parlementaire yi da daa war a bari sax littoral Guédiawaye gële tamit war nañ ca def enquête parlementaire fan ci littoralu Guédiawaye xam naa Ahmed dina ci waxtaan ak waaye ñu ngi koy dagg ba léegi ñu ciy def lu leen neex na ñu ngi koy caxat-caxatee
yàlla baax na waxtaanee leen ko seen biir yéen waa Guédiawaye. enquête parlementaire dafay am de. ñun waa Tëngéej am na lu ñu doy ku nekk ak li la doy. Les Échos dafa ñëw nee nañ Samuel Eto'o moo ko wax Sadio Mané est le meilleur joueur au monde loolu moom biti la fanaan. waaw da ngaa ñàkk ki ñaan rek. Samuel Eto'o da ngaa ñàkk ki ñaan rek Samuel Eto'o ndax nag li nga xam ne sa yenn morom yi ñu ngi koy bañ it nga wax ko waaye wax na li ñi ñëpp xalaat. Sadio Mané wax fa dëgg neex yàlla mën na koo dindi les vérités de Pape Samba Mboup waa kii moom gëj nañ ko dégg di Pape Samba Mboup moom wax na ci législative yi Marie Khemesse fermeture hôpital Le Dantec nee nañ nag drame et un drame sanitaire et social à la loupe professeur Moustapha Ndiaye moom moo xam ne loolu nee na nag drame mënta weesu hôpital bi nga xam ne boo ko yokkul doore waroo koo tas nee nañ yemuñu si tas ko waaye dañ ko xaaj léegi jël 3 hectares jaay te loolee nag yëngal na structure sanitaire yi nekk Sénégal yëpp ndax service yëpp la ñu tas fu mu nekk nii renforcer yenn yi Yacine 59. comme te nee nañu léegi li waykat bi wax gaaw la ñu jaar ci xibaar li waykat bi wax oh le temps m'a réparé il faut ñu gérer Samuel Eto'o voilà Samuel Eto'o moom mi ñàkk ki ñaan nee na nag neexul ba neex mais Sadio Mané mooy joueur bu mag bi si àdduna bu wër nga kër moom moo fi nekk borom ballon d'or ñu jeexalee ak Odia mi nga xam ne moom it président Macky Sall moom fi mu nekk nii profil premier ministre lay seet ku si nekk mu ngi la teg ci barankaar bi di xool waa dalal jàmm jot nañu seen wàll principal jot na wàllam Abbas Ndao jot na wàllam Ogui également ñu fës génne xool kan mooy nekk premier ministre du ñàkk nag yàggatul dara donte Mamadou Fofana nee na feex 1 mois après lan bu ñu installé assemblée nationale Mamadou nee na de suuf si